mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di bëgg lool ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci suñu chaîne bu bees bii di deuxième vision tey nag suñu deuxième numéro wolof suñu làkk la leen bëgg a baaxee suñu émission bii jiitu ñu ngi doon waxtaan ci làkk ak cosaanam ak naka la ko borom xam-xam yi gisee tey nag ñuy waxtaanee làkk wolof fan la soqi ko fan mooy cosaanam ba ak ci fii ci ñun bu ñu sukkandikoo ci ay borom xam-xam yu bëree bëri ci suñu numéro bii passé waxoon nañ ni làkki Afrique yi yëpp ñu ngi cosaanoo fële ca Égypte nekkoon wenn làkk boo xam ni ñoom moom lañ doon jëfandikoo kon mën nañ ni làkki Afrique yi li muy bari nii ci jamono ji yëpp jamonoy Égypte civilisation égyptienne wenn làkk la woon xëy na différence bi ci amoon maanaam li leen wuutale woon mooy culture yi mooy mbatit yi moom moo wuute woon mais làkk bi ñu doon utiliser bi ñu doon jëfandikoo ñoom ñëpp ñoo ko bokkale woon mooy làkk bi nga xam ni moom moo mujj tasaaroo ñuy nekk ay làkk yu bari li wuute nag làkk yu bari nii ci jamono ji mooy gàddaay migration yi nga xam ni moom moo doon am ku ci nekk di jaar ci ndox mi génn wut foo dugg boo fa duggee nag nga jéem a créer benn làkk boo xam ni moom mooy xaw a différencier tuuti ak weneen làkk wa ca des bu ñu sukkandikoo ci Aboubakary Moussa Lam wala Réhoupi Obenga wala kii di Cheikh Anta Diop leeral nañ lu bëree bëri ci làkk woowu nga xam ne moo nekkoon ca Égypte te ci jamono ji mu nekk ay làkk yu bëri ci biir Afrique bu ñu xoolee livre Cheikh Anta Diop boobu tudd Nation nègre et culture mi ngi leeral ni làkk wa nga xam ne moom moo nekkoon ca Égypte am na ay baat yoo xam ni bu ñu xoolee ci làkk yi nga xam ne moo am ci suñu jamono ji yëpp ñoom dañ daan utiliser ay baat yu fa nekk moo xam ci wolof daan nañ wax këf wala ñuul wala xëm ci séeréer amoon na ci joolaa amoon na ci saraxule mandeng yoruba swahili baat bu ci nekk rek ñoom dañ ko daan utiliser ci làkk yi ni kon mën nañ ni gàddaay yi nga xam ne moom moo amoon comme ni ma ko leerale woon sànq loolu moo sos jamono ju ci nekk rek am ñu jugee ca biir Égypte jaar ci ndox mi dem fenn sos benn civilisation sos benn làkk boo xam ne du ñàkk bu ñu xoolee ca baat ya dana am baat boo xam ne da leen di firndeel ni làkk wii kat fële la jógee ca Égypte kon ñoom foofu la ñu sukkandikoo xam ni làkk Afrique yi yëpp mu nga jógee fële ca Égypte waaye nag kii di Joseph Greenberg nekk benn anglais di borom xam-xam bu mag te xam-xamam màcc ci linguistique muy kàllaama doomu aadama bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a def ay jéego ci làkki Afrique yi ci loolu buñ ko defee tamit wutal na ko ay classe ay famille yu bëree bëri mën nañ ci citer afro asiatique nilo-saharienne nigéro-congolais khoisan ak yeneen waaye ci loolu nag moom bi muy def classification boobu tamit wax na ni wolof mi ngi bokk ci classe bi nga xam ne moom mooy nigéro-congolais waaye nag classification boobu nga xam ne Joseph Greenberg def na ko ci làkki Afrique yi duñ ci sukkandiku ndax ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ko def ñuy tubaab yi ñun ak ñoom histoire daf ñu boole ci anam bu ñaaw te ñoom mënuñu nettalil dara yi nit ku ñuul ànd ci ak honnêteté kon ñoom bu ñu tëbee rek di def ay jéego ak ay gëstu yu am solo yoo xam ne nii la mel jëmale ko ci làkki Afrique yi mën nañ ni donte dëgg la sax waaye duñ ci bàyyi suñu xel bu baax a baax ñi nga xam ne mooy suñu borom xam-xam yi nga xam ne ñoom laa cité woon ku ci mel ne Cheikh Anta Diop ak ñu ni mel ñooñu rek doy nañ ndax kii di Cheikh Anta Diop livre am boobu ma cité sànq nga xam ni wax na ci lu bëree bëri ci histoire Afrique daanaka amul lenn loo xam ne rek bàyyi na ko ci histoire Afrique ta jamono civilisation égyptienne ba jamono jii ni ñu nekk amul dara lu mu ci bàyyi livre am boobu noonu thèse am la woon boo xam ne daf ko doon a soutenir nekkoon fële ca tubaab bi ko tubaab bi liiree ba xam ni lii kat bu génnee dina créer deneen loo xam ne maanaam nit ku ñuul dina am valeur dina am jëmm dina am statut bu rëy ci àdduna bi ci leen jëlee thèse am boobu noonu daal di koy denc rejeté bi mu fi jógee ci la ay étudiants maanaam ay ndongaam yi nga xam ne ñoom la daan jàngal ñoom ñoo mujj jël livre boobu noonu jël thèse am boobu noonu dajale ko fexe ba collecté ko def ko ab livre kon ñoom xëy na bu ñu tëbee def nii rek dinañu jaaxal ci benn côté cosaanu wolof nag ma nga jógee fële ca vallée du Nil ca Égypte it bu ñu xoolee civilisation yi gën a mag ci àdduna bi yëpp dañuy gis ni vallée daf ciy am solo maanaam daf ciy fës bu baax a baax mën nañu sax civilisation yëpp fa lay amee maanaam ci côté ndox fii ci Sénégal nag fii di Cheikh Anta Diop nee na wolof yi ña nga feeñee fële ca waalo ñuy amaat foofu ndox mi nga xam ne moo doon wal foofu muy vallée bi fële ca waalo waaye nag kii di Cheikh Anta Diop ak ñu ni mel ak borom xam-xam yu bëree bëri ñu ngi leeral ni ki nga xam ne moom moo sos civilisation wolof fële ca waalo ñu ngi koy tuddee kii di Njaajaan Njaay nga xam ne Njaajaan Njaay moomu ñu bëri ñu ngi naan ma nga jógee fële ca Égypte defoon benn gàddaay benn migration jógee Égypte jaar ci ndox mi fëlee fii nga xam ni moom moo di waalo bu ñu sukkandikoo ci ay borom xam-xam yu mag fii ci Afrique kii di Njaajaan Njaay mooy doomu Fatoumata Sall ak Lamtooro Ibrahima Sall bokkoon ci Tekruur nekkoon chef almoravide bu mag dañ ko rayoon biñ ko rayee nag kii di papaam yaayam daal di sëy ak benn móor boobu mi ngi wuyoo woon ci turu Mbarik Boo moom nag ak yaayu Njaajaan Njaay di Fatoumata Sall dañu am doom bu tudd Mbarka Boo léegi nag dund googu noonu xawoon na déranger tuuti Njaajaan Njaay ci la warale mu daal di gàddaayee foofu nga xam ne mooy vallée du Nil daal di topp ndox mi daal di fëlee fii ci waalo bi mu ñëwee fii ci waalo nag kii di Njaajaan Njaay daanaka da daan beru ndax xamu fi woon kenn da daan jaabante ci diggante ndox mi ak wenn xuntu wu mag woo xam ne fa la daan toog saa yu nappee yéeg ca kaw fa la daan toog lekkee fa faje fa ay soxlaam képp daanaka ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci biir dëkk bi kenn xamu ko woon léegi nag demoon na ba ñu ñoom ñëpp ñu def ay gëstu fexe ba xëcc ko ci seen biir andi ko mu implanté fi nag civilisation wolof fa nga xam ni ñoom fexe woon nañ kat ba mu intégré wu ci seen biir ñu may ko fa soxna mu créé fa dundam nekk fa ba daanaka ñu bëri dañuy jël cosaanu wolof daal koy dàkkantelee
tàmbalee ci ki nga xam ne moo di Njaajaan Njaay. waaye nag ki ñuy wax Théophile Obenga ak Aboubacry Moussa Lam ak Cheikh Anta Diop ak ñu ni mel seen jéego yi ñu def yépp nga xam ne ci la ñu sukkandiku ñun ñi bay leeral lii lépp ci histoire Afrique rawatina ci wolof ak ay jaar-jaaram. ku ñuy wax Yoro Body Diaw juddoo fële ca Waalo ci atum 1842 dafa defoon ay enquête ay laaj yoo xam ni mi ngi ko doon laaj géwali Sénégal bi ñu leeralal ko lu mat juróom-benni gàddaay juróom-benni migration yoo xam ni ña nga jóge woon fële ca Égypte jëm fii ci fleuve du Sénégal gàddaay bu ci nekkit ñu leeralal ko ban civilisation la juróom-benn yooyu tamit ci la civilisation wolof bokk. te mën nañu wax ni jamonoy Yoro Body Diaw ak jamonoy suñu borom xam-xam yi di Cheikh Anta Diop Théophile Obenga ak Aboubacry Moussa Lam mën nañ ni fekkantewuñ jamono te it loolu lépp nekk na loo xam ni ñoom bi ñu dikkee dañ koo dëgëral te Yoro Body Diaw moom donte loolu nga xam ni moom la doon nettali muy migration yooyu noonu nga xam ni daf ko mujj bind ko ci làkku français ci loolu sax ñu ngi leen di waxaale au passage ni ki nga xam ni mooy Yoro Body Diaw moom moo njëkk a bind histoire waalo wala histoire wolof ci làkku français. Cheikh Anta Diop ak ñu ni mel nag ñoom bi ñu dikkee jotuñoo xool sax li nga xam ne moom la Yoro Body Diaw bindoon ndax xamuñu ko woon waaye nag ñoom dañu def ay études scientifiques donte Yoro Body Diaw moom études yu mu doon def nekkul woon ay études scientifiques maanaam dañ doon dugg ci kër yi dugg ci géwal yi ak ñi nga xam ne ñooy ay communicateurs traditionnels nuñ ko mën a tuddee ñooñu ci lañ duggante woon ñu koy nettalil muy bind ba def ko ab livre ñoom Cheikh Anta Diop nag ñoom dañ doon def ay études scientifiques jaare la ko ci làkk jaare la ko ci culture jaare la ko ci ethnie ak yu ni mel ñoom ci loolu lañ sukkandiku ba xam loo xam ni daanaka bu ñu xoolee li Cheikh Anta Diop bind rek xool li Yoro Body bind daanaka benn lay doon kon loolu dafay nekk lu am solo loo xam ni jar na ñu leeral ko ci diggante li nga xam ne moom la Yoro Body Diaw bind ak ñoom Théophile Obenga ak Cheikh Anta Diop bu ñu xoolee livre Cheikh Anta Diop boobu di Nation Nègre et Culture ma ngay leeral baatu wolof la nan la cosaanoo nan la soqi ko nan la ñëwee moom nag mi ngi koy leeral ni fële ca Waalo ndox ma ñaari wet yépp ña ngi ko tudde woon laf léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkke woon ca côté ndox moomu ñu leen doon woowee waa laf maanaam waa laf mooy ñi nga xam ne ñoo dëkkee ca laf léegi nag baat bi moom moo dem ba soppiku nekk wolof bu ñu sukkandikoo ci tradition orale wolof ku ñuy wax Jolof Meng moom moo njëkk a sos village wolof maanaam dëkku àll wolof moom moo ko njëkk a sos Jolof Meng moomu bu ñu xoolee ay maamam wala ay descendants ñoom ñëpp ña nga bokk ci xeetu mandeng donte Jolof Meng moomu léppam wolof la culture wolof lay dund mode de vie wolof lay dund civilisation wolof lay dund làkk wolof lay wax amul lenn loo xam ne dina ko def rek mu génn wolof ba sos premier village wolof ci aw turam waaye nag laaj bi mooy ab mandeng nan la mën a sosee dëkk boo xam ne ay wolof dong nga fa nekk tontu bi nag mën nañ ko wekk ci ñaar bi ci njëkk mooy brassage ethnique wala assimilation ethnique bu dee brassage ethnique buñ sukkandikoo ci Waalo ni ñu daan falee seeni buur ak yu ni mel ci diggante 14e siècle ba 19e siècle ñi nga xam ne ñoo santoon Mbóoj ñoo doon jiite Waalo buñ ko jiitee nag ñi ngi doon wuyoo turu barak yooyu nag ñu ngi leen daan falee ci ñetti néegi ndey yi maanaam ñetti famille bi ci nekkoon muy ay loggar nekkoon cosaanu Mandeng Joosi nekkoon ay cosaani séeréer Teejek nekkoon cosaani Mandeng ak Pulaar te bu ñu xoolee bu baax ñoom ni ñu doon jiitee Waalo ci jamono ji bu ñu xoolee ci ñi nga xam ne jiite nañu wolof yi yëpp même système bi la ñu jëloon bi ci des muy assimilation ethnique nga xam ne nee nañ moom moo ci gën a crédible maanaam moo ci gën a wér gën ci yenu maanaa nga xam ni explication yooyu yëpp ña ngi ko jëlee fële ca Égypte soog a agsi fii ci Waalo te bu ñu xoolee explication yooyu yëpp nga xam ni assimilation ethnique moom mi ngi koy expliquer ci origine wolof Cheikh Anta Diop moom foofu la jaaree ba expliquer tamit origine wolof nga xam ne Cheikh Anta Diop nee na jamono yooyu wolof yi dañ doon dund ci biir moor yi ci biir soninke yi ci biir alpulaar yi ci biir séeréer yi ak ci biir pël yi et cetera maanaam dëkkuwaay boobu noonu nga xam ni wolof yi ak yeneen xeet yi noonu ñu dëkkee woon seen biir loolu moo créé woon assimilation ethnique maanaam ku ci nekk day dem ba cosaan wala undin bi nga xam ni moom la keneen ki di dund te da ngay mujj adopté dund boobu noonu wala bu nuroo lool ak yow li ngay dund ba ci assimilation ethnique boobu sax moom mooy firndeel suñu jamono ji nga gis ko sant Cissé wala Silla wala Touré nga xam ni dëgg-dëgg sant yooyu noonu ay soninke lañ waaye am na bu baax a baax ci wolof yi kon mën nañ ni cohabitation bi amoon entre les ethnies loolu moo sos li nga xam ni moom mooy làkku wolof léeg-léeg mu am lenn loo xam ne dafay laal ci ñenn léeg-léeg nga gis beneen séeréer boo xam ne day sant leneen wala nga gis benn pël boo xam ne day sant woo xam ni ci dëgg-dëgg sant wi ci wolof yi lañ ko xamee woon wala ci alpulaar yi wala ci mandeng yi wala ci ñeneen ak ñeneen loolu ba léegi ni da nga koy gis ci suñu sant yi leeral yi yëpp nag nga xam ni ñi ngi ko jëmalee ci làkk wolof ak xeet wi tàmbalee ko fële ca Égypte topp vallée bi ba agsi fii ci Waalo boroom xam-xam yi ci biir réew mi ak yi ci biti sax ñoom ñëpp saxal nañ ni fii ci Waalo fii nii moom mooy berceau wu wolof yi moom mooy seen cosaan fii lañ soqi ko fii lañ njëkk a créer seen dund fii lañ njëkk a amalee seen lépp civilisation wolof foofu la amee
civilisation nag dafay làmboo lu bari daanaka moom mooy dundin wi nga xam ni xeet wa nga xam ne ñoom ñoo sos civilisation ba moom la ñuy dundee ci lépp moo xam ci organisation sociale ñoom nan lañ doon dëkkee politique nan lañ doon faleek yu ni mel organisation économique nan lañ doon amalee seeni koom ndax amoon nañ làkk wala déet ndax amoon nañ ay gëm-gëm yooyu yëpp dafay ëmb li nga xam ne moom mooy civilisation loolu lépp nag boo ko laajee xeetu wolof dala ciy tontu lu leer nañ xamal la ni yooyu yëpp am na ci seen biir maanaam dañuy bëgg a dëggal ni wolof xeet wi dafa am donte am na ñu bari ñoo xam ne ñi ngi koy dàq wala ñu naan làkk dongo la nekkul aw xeet wala sax am na ñu naan làkk wolof wala xeetu wolof ba mu amee léegi yàggul loolu lépp nag duñ ko gisee lenn lu dul ñàkk a xam wala xam-xam bu soriwul wala sax nga jëlee sa xam-xam fu wérul bu ñu xoolee wolof yi seen organisation sociale ni mu daan demee maanaam seen dundin seen société nañ daan dundee ko dañ ko organiser woon tegale woon ko ci ay caste ci ay xeet yoo xam ni xeet yu bari la yoo xam ne ku ci nekk yaa ngi doon occuper rôle bu am solo ci biir wolof yi mën nañ ci citer ay géer bokkoon nañ ci ñi gën a kawe ci xeet yi amoon na ay garmi ñoom ñoo nekkoon aristocrates yi wala noble yi ci biir garmi yooyu ci lañ daan fekk buur yi notable ëtt yu mag yi kàngam yi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon chef de province yi maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ daan dénk yenn gox-goxaan yi ci biir garmi yi tamit ci lañ daan fekk lingeer yi muy buur yu jigéen yi waaye tamit ci biir caste yi amoon na ñun daan woowee jàmbur ñoom nag daawuñu occuper rôle bu tax ñuy wax noonu maanaam bu am jëmm boo xam ni ci réew mi wala ci biir dëkk bi biir waalo ak na muy doxee lu dul daan nañ fa fekk ñi nga xam ne ñoom ñooy grand marabout yi muy sëriñ yu mag yi ak commerçant yeeg yu ni mel jaaykat yi amoon na tamit ñun daan woowee baadoola donte baat bi xaw naa ñàng tuuti ci jamono ji waaye caste la woon ci organisation sociale wolof ñoom nag ay simple paysan lañ woon rek ñoo xam ni daanaka dañ daan bay tool yan daan bayee nag daanaka garmi yi ñoo ko daan moom wala ñi nga xam ne ñoom ñooy jàmbur yi nga xam ne ñoom ñoo amoon xaalis riche woon te it baadoola yooyu ñoom ñoo ëppoon ci biir wolof donte amuñu woon dara loo xam ni mën nañ koo téye maanaam loo xam ne dana ni ñii kat ñoom ñoo moom lii loolooy waral ci jamono ji ñi nga xam ne amuñu maanaam danoo ñàkk ñoom ñuy tuddee seen bopp baadoola wala bu fekkee ni amoo dara ñu naan la baadoola nga ci biir caste yooyu tamit amoon na ñun daan wax ñeeño ci biir ñeeño yi nag amoon na ay tëgg wala balamansa mooy maanaam ñi nga xam ne ay forgeron lañu woon wala ay bijoutier maanaam ñi daan defar ay tëgg ay lamu xaalis ak or ak yu ni mel ba pare ñooñu nga xam ne ñoom ñooy ñeeño yi ñoo daan defar tamit arme yi nga xam ne moom lañ daan xeexee amoon na tamit xeet buñ daan wax lawbe ñoom nag seen métier mu ngi daan gën a fës ci bant yeeg yu ni mel te seen cosaan dëgg-dëgg nekkoon ay pël amoon na tamit ñi nga xam ne ñoom lañ daan woowee ay wuude nga xam ne ñoom seen xam-xam yëpp daanaka ci der la gën a jëm amoon na ay ràbb wala ñu leen daan wax maabo seen cosaan dëgg-dëgg nekkoon ay tukkuleur ci biir caste yooyu tamit am na caste buñ ci doon wax géwél caste boobu nag ñi ngi ko xaajoon ci ñaari xaaj am na ñi nga xam ne ñoom lañ doon tuddee ci français griot de la cour maanaam ñi nga xam ne ñoom ñaa daan jege buur bi wala lu jëm ci nguur geek yu ni mel daan ko waxal daan ko xalaatal lépp loo xam ne ay wax la yoo xam ne dafa war a jóge ci moom jëm ci ñeneen day am benn géwél buy nekk ci wetam di ko defal loolu lépp am na tamit ñoo xam ne ci biir dëkk bi la ñuy nekk noonu rek ay géwél yooyu nag dañu doon jouer rôle bu am solo ci biir population bi ndax ñoom dañu maîtriser woon dëgg-dëgg li nga xam ne moom la tubaab naan l'art de la parole te jamono jooju nit ña dañu fonkoon lool taar bi nga xam ne moom la wax war a am dañu daan bëgg lool wax jun war a mën di wax rek mu am taar bu ko jëmmal te mucc ayib loolooy waral fu ñu taxaw ñu am gëdd am valeur am jëmm joo xam ne dana leen ko xoolee ju sut fan ko xalaatee ba tey ci caste yooyu nag amoon nañ caste buñ ci doon wax lébu ñoom nag seeni yëngu-yëngu ñu ngi ko gënoon di amal ci wàllum napp ba pare ñoom dañu amoon xam-xam lool ci wàllum rab ay esprit ay affaire jinne ay xàmbak yu ni mel ku nekk xam na ni fii ci Afrique dafa am ay croyances yoo xam ni dafa jiitu ay tradition ay gëm-gëm yoo xam ni laataa l'islam di ñëw fi la ko fekk lébu yooyu nag daan nañ chargé woo yooyu daan taxawu dëkk bi aar dëkk bi ak li ko wër ci wàllum rab ak yu ni mel ba ci jamono yi dañ koy gis ci lébu yi caste bii di lébu nag ñu bëri ñi ngi naan ci wolof yi la bokk am na ñu naan bokk ci waaye li wér ba wér mooy seeni maam wala seeni descendant ñoom ñëpp daaw ñu wax weneen làkk wudul wolof donte wolof yi xawoon naa wuute tuuti ak wolof yi nga xam ne moom lañu gën a ràññee ci loolu nag ñu bëri ñu ngi ciy joxe ay explication yu am solo rawatina borom xam-xam yi nga xam ni ñu ngi leen di gën a ràññee ci biir lébu yi ñoom ñi ngi wax ni li tax wolofu lébu ak yeneen wolof yi wuute mooy que ñen ñëkkoon a nekk ay wolof ay lébu la ñu woon maanaam lébu ñoom ñoo njëkk a wax wolof ñoom nag anam bi ñuy waxee wolof li tax bëriwul wala ñoom ñu gën cee néew ñu bëri ñu ngi koy expliquer naan comme li ma doon wax ci kaw muy brassage ethnique wala assimilation ethnique nga xam ni laataa wolof yi di ñëw waalo daan nekk fële ca Tekruur brassage ethnique ak assimilation ethnique bi nga xam ne xeet yëpp dañ daan dëkk seen biir tukulóor yi séeréer yi wolof yi mandeng yi naar yi ak ñoom ñëpp loolu mooy waral même boo dee wax sa làkk sax accent weneen làkk da ciy mën a feeñ loolu moo tax wolofu lébu xaw a wuute lool ak wolof yi ñoom noonu lañ ko expliquer am na borom xam-xam yoo xam ne sax nee nañ baat bii di waalo mooy ña nga xam ne
ne ñoom ñoo dëkkee woon ca côté Laf baat boobu noonu lébu yi ñoom ñoo ko tudde woon ña dëkkoon ca Laf maa ngi doon wax sànq naan Laf moom mooy ñaari wet yi nga xam ni moom mooy fii seek ndox mi baat bi dem ba soppiku nekk wolof bi wolof yi jugee foofu di Laf muy wet googu nga xam ni moom moo seqoon ndox mi daan wut fu ñu daan dëkkee topp ndox mi di wàcc lébu yi daan leen woowee waa law maanaam ñi nga xam ne ñu ngi law baat boobu moom moo dem ba nekk waalo bi nga xamee ni nag lébu yi néew nañ lool ci biir waalo ci leen jugee foofu nag wàcc wuti fii nga xam ne moom mooy tey Dakar waaye ñoom ba ñu fay dëkk ñu ngi ko tudde woon dëkk raw ci jamono yooyu nag yeneen xeet yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca biir waalo ak yeneen wet yi mënuñu woon a prononcé bu baax baat boobu di dëkk raw muy séeréer yeeg yeneen xeet yi moo waraloon ñu daan wax Dakaru ñii naan Dakaru bi tubaab bi ñëwee nag ci la jël baat boobu soppi ko def ko Dakar ngir prononciation bi gën a yomb waaye ba léegi nii dañuy gis ni am na ñuy wax Dakar Ndakaaru waaye lu ci mën di am daal lébu kast la boo xam ne ci biir wolof yi la bokk comme yeneen te it ay wolof lañ ni ko yeneen xeet yi nekkee te lébu yi tamit ñu ngi doon occupé place bu am solo lool ci biir wolof yi bu ñu xoolee seen organisation politique tamit maanaam ñi nga xam ne noonu lañ daan fale waa waalo jot naa ko leeral sànq ñoom ni ngi daan fale ci ñetti néegi ndey maanaam boo bëggee bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite waalo faaw nga bokk ci ñetti néegi ndey yooyu moo xam nga bokk ci tejeeg yi wala jos yi wala loggar seen pal gi nag ñi ngi ko daan amalee foo xam ni jamono ji mën nañ koy wax assemblée nationale mais seeni jamono ñoom ña ngi ko doon wax sep ak boor ña ko daan jiite ñu leen daan wax jaw dim jogomaay ak maalaw ñooñu daawuñu bokk benn yoon ci ñetti néegi ndey yi bu ñu defee seeni élection ba voté ba fal ki ñuy fal nga xam ni candidat yi ñett lay doon néeg bu ci nekk génne kenn ñaar ñi nga xam ni ñoom ñoo perte maanaam ñoom ñoo daanu duñu dem rek ñàkk seeni place comme ni muy amee ci jamono ji nga xam ni ku nekk président rek yeneen candidat yee ca des dañuy dem toog xaar beneen élection ñëwaat wala ba jëmmi jamono buñ bëggee bokkaat waaye jamonoy waalo bu kenn ki gañee ñaar ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ak moom di jongante dañuy am ab cër dañuy am ab ndomba tànk ki nekk vice barak ki ci des tamit nekkaat beneen vice barak maanaam deuxième vice barak waaye jamono yooyu daawuñu wax vice kaj ji la ñuy wax ki ci des ñu ko daan wax brioc bu ñu xoolee tamit seen organisation économique maanaam seen koom dëgg-dëgg lim daan gën a fësee ci biir wolof yi bokkoon na ci bay sàmm napp jaay ak jënd ak yu ni mel wala sax xeet yooyu nga xam ne jotoon nañ ko leeral ci kaw ñi nga xam ne daanaka daan nañ defar ay jumtuwaay yoo xam ni nit ñi daan nañ ko soxla kon mën nañ ni xeetu wolof ak làkk week yu ni mel dafa matale lépp loo xam ni ab civilisation war na koo mën a am lii ñu fi jot a leeral lii lépp nag dafay leeral ni wolof civilisation bu riche la bu am solo bu yaatu bokk na sax ci civilisation yi gën a mag fii ci Afrique gannaaw bu civilisation égyptienne rombé nga xam ni foofu mooy cosaanu képp kuy der bu ñuul rawatina Afrique mën nañ ni sax képp kuy doomu aadama ndax borom xam-xam yépp léegi dëppoo nañ ni fee ci Égypte moom mooy berceau de l'humanité maanaam doomu aadama yépp foofu lañ soqikoo te ñëpp nekkoon ay nit ñu ñuul kon bu ñu sukkandikoo ci borom xam-xam yi nga xam ne jot nañoo tudd seen tur ci biir émission bi ak ñi nga xam ne jotunoo tudd seen tur ñoom ñëpp def nañ ay xeet yu yaatoo yaatu jëmale ko ci cosaanu nit ku ñuul rawatina ci wolof nga xam ni nekk na xeet woo xam ni xeet wu yaatu la wu am solo wu rëy woo xam ni bari na loo xam ni ñoo ko fi andi jaarale ko ci seen civilisation ak ay organisation yu am solo yoo xam ni ba léegi nii am na yun adopté yu ñuy def am na yoo xam ni réer na lii lépp nag ñu doon leeral cosaanu wolof làkk bi ak xeet bi donte ñu bëri wax nañ bind nañ bàyyi fi waaye xam-xam yaatal ko gën koo tasaare gën koo moderniser ba mu gën a mën a agsi ci ñëpp bokk na ci liy tax nit ñi xam te xam-xam bi gën a yomb ci ñoom mbokk yi lii lañ leen indiloon ci seen émission wu tey wolof suñu làkk leen dig dajee beneen yoon di jéggalu bu baax nag ci yéex a dugalaat deuxième numéro bii di wolof suñu làkk amoon ay quelques problèmes techniques rek waaye dikkaan nañ ak yéen fas yéene ànd ak yéen ci diir bu néew léegi ñu baaxee leen seen ñetteelu numéro wolof suñu làkk di sàkku ngeen partager vidéo yi aimé ngeen commentaire wax seen xalaat gën a yaatal vidéo yi ñëpp mën ci jariñu ndax li ñëpp di wax rek xam bi gën mooy xam sa bopp te ci lañ nar a ànd ak yéen fi ak ñu ngi koy mën bu leen fàttee abonné ci chaîne bi activer cloche bi gratuitement ngeen mën di am vidéo bu ñu mën di dugal ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf